kilifa yi ñi ngi nii toog xam naa ñoom la ñuy jox kàddu yi rek ñu doxal programme bi xam naa balaa dara jàll rek ñu yëkkati kàddu yi cant di ko jëmale si waa kër Serigne Touba gi wala boog waa Jambaam bu yëpp bu ñu tuddee sunu maam Malick bii toog si ginnaaw tudd Serigne Ibrahima Mbodj tudd sunu maam Massar ak ñi ñu ko àndal teel tudd Serigne Mbacké nag dañ koy wax mention spéciale ndax fa tabarakallahu lii néew na fu muy am man ñaar laa si gis bokk benn bi Gabon la amee Serigne Mansour Jamil dem fa ñu ni ko bala ngaa def dara da ngay dem kër Serigne Touba nga def fa waxtaan mu def fa conférence bu rëy puisque moom ambassadeur la ci li nga xam ne mooy tasawuf waaye ci ni ñuy war a ànde ak ànd bu rafet ndax xam na ni ñoom ñëpp ñoo bokk seen maam maaram waaye ñoo bokk li nga xam ne moom la ñuy doxal muy tasawuf fa tabarakallahu kon lii yàlla sax kër gii li ñu fi jaamu yàlla yëpp yàlla ko yàlla nangu bu ko yàlla nangoo yàlla bu ci kenn ëpp la ñu dëkk ci gox bi fa tabarakallahu Serigne Mbacké amuñu kàddu cant yoo xam ne mën nañ ko cant dañ koy ñaanal yàlla mu lafal ko cat fa tabarakallahu yàlla ko yàlla lafal cat bàyyi ko ci kanamu mbooloo bi nga xam ne moom la jiite ndax jiite mbooloo yombul waaye surtout ay jeunes ndax xam nañ ni jamono bi tendance yi bari na trop li mën a détourner jeunes yi bari na moom fexe na ba seen yitte yépp lenn rek la muy jublu ci yoonu yàlla te loolu kenn amul lu ko gën kon Serigne Mbacké ñi ngi lay sant di la ñaanal yàlla dafa am benn wax bu am solo bu mas a wax booba la ñuy sos daayira bii booba la ñuy sos guddi àjjuma gi mu ñëw daan ni man de seetlu naa leen su baraak jotee ASC baraak kenn du xàmmee tiijaan beeg murit bi mu ni waaye bu daayira jotee ñu xàmmee daayira tiijaan ak daayira murit man ren laa def constat bi ren bi baraak bi football yi damaa taxaw suñu kër yéen ci kaw di seetaan mënumaa xàmmee xale buy sol baylaat wala xale buy yore bourse wala xale buy def leneen ñépp a ànd di wax nous sommes des Ndiangate fii nag kon la war a dàqe kon fa tabarakallahu lii yàlla sax ànd bii nii yàlla ko yàlla def muy ànd boo xam ni nii lañ koy ànde ba aljana insha allah ndax ñoo bokk lépp fa tabarakallahu jamono bii nii dafa mel ni tendance yi bari na li nga xam ni moom mooy détourner jeunes yi bari na réseaux sociaux yi jeunes yi ciy dem yépp dañuy mujj jaaxle boo si demee da nga yéemu te ñan ñoo koy def mënoo ko wax benn baaba mooy toog am benn compte privé ubbi ko bu ko neexee bind ci bëgg Maodo bu ko neexee mu bind ci bëgg Bamba bëggul Bamba bëggul Maodo jaxase kër Bamba ak kër Maodo moo ko tax a jóg te tuuti na ci ndax kër yi nag dee si ci wax ba yàqu waaye kenn du ci yàq ndax seeni borom jóg nañ ci démb tey soo mu ñëw fa tabarakallahu Sénégal nag bu ñu yeewoo dinañ topp exemple yu mel nii ndax lenn rek moo fi am boo koo ci topp rek dina la jariñ te it mën ngaa jariñu fii jariñu fii ndax ñoom ñëpp xam-xam la ñu doon demee ak sunna loolu rek ci lañ tegoon seen tànk
kon yàlla nañ ko muurloo daje bi yàlla bu nekk suñu mujj daje. sama kàddu man fi ma koy gën a cadré mooy ci jeunesse bi maa ngi ñaan ñu moytu débat réseaux sociaux yi surtout lu jëm ci wàllu tariqa. Sénégal lenn rek moo mën a dajale nit ñi gis nga bu ñuy wàccee drapeau Sénégal bien vrai que ñun ñëpp gëm nañ la république mais kenn du taxaw xaat bi dañuy jàll suñ doon wax hymne national kenn gëmu ko lan la ñu gëm mais seetal lan la ñu gëm lu ni mel la ñu gëm ñun ñëpp. kon nag lii nañu ko sàmm bu ñu nangu ku ñu saagaloo Serigne Touba bu ñu nangu ku ñu saagaloo Seydi El Hadji Malick ndax ñoom ñooy suñuy fierté gis nga boo demee France wala nga dem beneen dëkk seeni mag dañ leen a wormal nawloo leen ba nga xam ni ñun nag Sénégal day mel ni dafay am yeneen i force yoo xam ne ñoo nekk ci suuf di ñuy jéem a jaxase ndax xam nañ ni lii xew ci yeneen dëkk yi jombul Sénégal lu dul ñu am mag ñi ñu am moo tax mu jomb Sénégal muy Seydi El Hadji Malick maam Serigne Touba ak seen mag moroom ñi ñu ko àndaloon kon yàlla yàgg a taxawee lii dund guddal ndax dafa mel ni guddi na ba pare. dafa am benn mbokk taalibe bu bokk fii ci daara ji mu nekk ñuy toog di Serigne Mame Mbaye mii mu def benn xasida ci sunu Serigne Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Djamil muy loo xam ni exemple la ndax léegi fi ma toog maa ngi liir benn xasida boo xam ni itam Serigne Maodo Sy Dabakh moo ko def foon ci Serigne Touba kon loolu yàgg na fi xam nañ tamit xasida bi maam Abdou def ci Touba ak Tiwaawan bay wax yow mi nga xam ni yaa ngi ciy yàq am na lu mu ci waxoon kon dañ koy jox kàddu gi mu jàllale ko bu ñu paree ñu jàllale programme bi incha allah sëñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بجازاتي هب لي ولتكفني أهوالا يوم القيامة بجزائنا يا جميل طول حياتي وكذا بعد رحيل واجعل توسلي لمن يدعوني سعادة دارين واغفر لي بي وليجر وللذي دعاني لرسمي بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالهماية الجملة الأسواء والهناية بنجاة من سؤال الواسع وسكرات الموت ربي والإنسان وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وصلي وسلم على النبي وآله معاشيا بالذنوب واغفر لوالدي واغفر لجميع أهلي وجملة ثيابي السمين واغفر لكل ذي تعلق بها وخزانتي يا ربي والطف بنا وقونا وكلنا وابلنا ونقتال ربنا وصليا على النبي وسلم واهد به حاجة كل مسلم شيخ منصور يا جنبور يا الأبوير جاياني بابوير بنيب خمون أبوير يا شيخ منصور شيخ منصور يا الأبوير جاياني بابوير بنيب خمون أبوير يا شيخ منصور يا سبو يا أبوير سبو يا أبوير سبو زمان دبا جابوير يا شيخ منصور دفلني مالك سيد منصور ابن سيد مصطفى جميل يلا لجيتل ويلا جيتل
nga jiitu gaaye yaa Seydi Mansour Seydi Mansour sa moom gërëm na la bu wér Seydi Moussa sa baay gërëm na la bu wér billahi yaa bari nam yaa Seydi Mansour sama ñu baaja gërëm na la bu wér Seydi Moussa sa baay gërëm na la bu wér Seydi Mansour Sy Djamil yaa bari ndam yaa Seydi Mansour diiwaan njëkkeel nanu la aras taje paraxam xutbu ya xam nanu la yaa Seydi Mansour Sy diiwaan njëkkeel nanu la aras taje paraxam xutbu ya xam nanu la yaa Seydi Mansour Seydi Mansour Sy billahi yaay góor defar nga say gaay ba mel ni ay buur yaa Seydi Mansour def leen ni ñu màggal surtout Serigne Babacar Sy billahi yaay góor defar nga say gaay ba mel ni ay buur yaa Seydi Mansour Sy Seydi Mansour yaa jaralamal billahi yaa ma tajamal yaa jaralamal yaa Seydi Mansour Seydi Mansour billahi Seydi Mansour yaa di sukar ka mos daa janandole ko mosal dootul mosal bay xaaraani def leen ni ñu màggal surtout Serigne Babacar Sy ibnu Serigne Moustapha Sy yaa di sukar ka mos daa janandole yow ko mosal dootul mosul bay xaaraani yàlla gërëm na la yonenam ba gërëm na la samaam ja Seydi Babacar gërëm na la yaa Seydi Mansour wa salliyan la yàlla suñu borom tabaaraka wa taala yàgg ñëw dolli ay xéwal defal ñu tawfiq ak taysiir suñ bi waxee rek noonu la demee Sëriñ Tuuba Alhaaji Mouhamadou Malick harfan bi harfin ku ko weddi seetal loolu mooy yëf yi ñii nag dañuy man may ñoom di daayira bi wala daayira bi di ñoom ndax kenn ku ci ne ci
sa morom ngay tiitaroo ndax kenn ku ne day yëg li ngay def ci sa morom kon yàlla nu yàlla doole dimbali doole ñoo boole taxawuñu doole ñee sàmm ba lépp lu bëgg liggéeyal ko sunu maam lépp ñu téye ko def ko na ko bëggee ñu ngi tudd bu baax a baax te jéggalu bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi jullit yi fi teew ñu ngi nii ñëpp di siyaare ñëpp di bal àq di ñaan suñu borom boole ñu déggal ñu ñëpp di rafetlu bu baax jotaay bi ni mu demee nii saa su ne ñu koy defee nii di ñaan mboolem ko fi teew rek suñu borom jéggal la mboolem say rëcc rëcc ci yëpp barke borom Tuubaa ñu ngi santaat bu baax a baax a baax daayira bi nga xam si nii moom moo ñu fekk si tey jii muy jumelage de Ndiane muy daayira bi nga xam si nii comme ni ko Baba waxee sànq rek mën nañoo wax ni amul murit amul tijaan Ndiane Ba Mbuuj la ñu wax wala képp ku fi dëkk rek teew na fi tey jii ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom gën a dëgëral ànd bi ba lépp lu nga xam si nii yéene nañ ko ci suñu borom defal ñu ci lu kawee suñu jot wax dëgg yàlla ànd bi rafet na lool xam naa kàddu yi du mën a guddi di santaat bu baax membre yi rek ci maanaam taarif yi mu jàllale xëy na Baba moo ko waroon a jàllale waat waaye xëy na kàddu yi lañu bañ mu gudd mboolem daayira bi ñu ngi koy sant bu baax ci taarif bi nga xam def na ko ci sëñ Mansour Sy Djamil kon ñu ngi ko ciy sant bu baax mboolem ku fi teew duñ guddal li ñuy jox Baye Malick mu joxe kàddu kilifa yi su ko defee ñu doog a jox Ibrahima Mbodj muy président daayira bi boo defee ñu doog a jox sëñ bi mu def kàddu soññe yi ñu ñaanal leen ba beneen yoon bismillah billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim man de sama xol dafa seddati bu baax a baax na kii wax na ma balak jigéen jooju wax na ma balak sama xol dafa sedd buy baat bi may wax nag maa ngi ko waxee ci kilifa njàng yëpp jaari ci suñu Basiiru Mbodj mi nga xam ne mooy borom dëkku Njàng Bàmbu ndax lii ku mu seddul saxal ku mu seddul sa xol dara dootu seddu sa xol lii rek moo am solo li nga xam ne sëñ Abdoulaye daan ko wax rek moo am benn bi ci des sëñ Aliou Ndiaye wax ko mu ni ma sëñ Malick mu ni ko Mbakke mu ni ma boo xamee ne daa lëng ñu ne yow ban tariixa nga bokk tiyaan nga wala mu ni nee na pabal loxoom sànni ci àll bi seytaane la nee na xar loxoom sànni ci àll bi seytaane ndax bu julli dee jot yéen a koy bokk bu koor dee mu yéen a koy bokk leneen lu jëm ci lislaam yéen a koy bokk mu bëgg laa wax loolu leneen lu bokk ci lislaam nee na bu kër koy pal loxo sànni ci àll kon li ngeen am na solo lool ànd bi yàlla na yàq yàlla bu ko dara yàq parce que yéene day suñu dund gépp daañu ci parce que suñu xol daañu parce que suñu jom daañu sol suñu lépp ànd loo bi di def Njàng Ba Mbuuj amul bopp buy metti ak buy set Njàng Ba Mbuuj ñëpp benn lañ Ba Mbuuj rek moo fi ñëwoon am fi juróomi jigéen juróomi góor ñee nekk ci yaan benn la bàyyi morom maram jaxate mi jur Amar Fati nee na dafa jógoon di jébbalu yi ci sëñ Modou Moussa Mbacké nee na yàlla ba mu demee laaj mu sëñ Modou Moussa Mbacké moom xëy na bis booba ñibbi nee na mu fekk ko sëñ Babacar Si mu daal jébbalu ci moom lépp benn la ah ku ko bëgg a ñaawal yaa ko bëgg a ñaawal mel ni benn la rafetal leen ko góor muy jigéen mag ak ndaw noo ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp bàyyi bu na kenn xale yi noo ngi leen sant bu baax noo leen gërëm allahumma salli ala sayyidina Muhammad أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما السلام عليكم bokk julli fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di nuyu
noo ngi leen di ziyaare di leen waxit bismillah di jiital ci nuyoo bi nag sunu mag yi ñu fi fekk ak kilifa gi ñu fi fekk di sëñ Moustapha ak Baye Malick ak mboolem kilifa yi ne ci sunu gannaaw yépp ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nag ni ko Baye Malick waxoon rek ndax lu ñuy def ci njàng rek dañuy jiital boroom njàng muy sëriñ Basiiru Mbooj ñu toftal ci imam Baara Mbooj kon ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak ci turu daayira bi nga xam ni mooy Miftaahul Xuyuur wal Maraam kon ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi fi teew ñépp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di leen jégglu bu baax nag nun ñii di wax ak yéen ndax xëy na bare na ñuñ ci xàmmewul waaye li nu yàlla nattoo génn koy war waaye fi sëñ Mbàkke war a taxaw ba dajale fa lu mel nii ñu ñoo war a nekk ci bopp ba waaye nag ñoom ñi topp ci suñ gannaaw di suñuy rak mat nañ ko mën nañ ko yàlla na yàlla gën a dëgëral leen lii ñu wax nag ba waral guddi gii mboolem kuy askanoo ci njàng génnoo Bambooj mooy sa maam dégg naa ci wax bu ñu wax fii léegi ñu ni buñ nee baraag day fubal duñu xàmmee kenn kon ci lii la ware bi yàlla dogale nag ñu boole suñuy xol di ko defe nii te xam ni noo bokk lépp loolu ñu yàlla dimbali ba mu egsi ci ñun yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla bu ci seytaane am aw yoon lii nag moo nu dese ñun ndaw ñi mag ñi ñoom lu ñu waroon a liggéey rek liggéey nañ ko lu ñu waroon a def def nañ ko lu ñu waroon a rafetal nañ ko léegi nag dafa dox ba ñëw ci ñun bu nu yàlla dimbalee nag ñaani mag ña dab si ñu ndax dañ ñu doon bëgg a romb waaye ñu xam ni ñi ngi bëgg a dox ñu dab si ñu bi ñu jàpsee ba jàppaat suñuy loxo nag kenn ku ne fa nga téye da nga koy ngëb bu baax a baax ba dootu la rëcc loola mooy nu bokk lislaam bokk sunu bokk ko di ko dundal di ko dox te di ko wax bu ñu ko defee yàlla dana musal ci seytaane ba liñ bëgg am def ci yoon wi danañ ko mën a am ndax li Baye Malick wax léegi xale yi ki jëkk a sànni kàddu wax ko loolu rek mooy wax bi noo bokk lépp kon nag nan góorgóorlu ci tënku googu ñu xam ni dañuy tënku ci lislaam tënku ci ak bokk te bañ a tënku ci kenn jëm ci benn tarixa ndax lépp mi ngi mel na kër yi nu dëkk kër gu ne bu nu jógee fii kenn ku ne ci buntu kër lay dugg lay yitte nag na nga fexe ba bul fanaan àll rek wala bul am kër goo dugg loolay problème bi nga fanaan àll wala doo am kër goo dugg waaye ku génn da nga am foo dugg kon nag loolu mooy diine ji yàlla na nu yàlla gën a booleel suñuy xol nag te ñi ngi sant mag ñi fi teew ñépp ci turu daayira bi di santit Alaaji Mbay Si Mbooj mi nga xam ni moo jiite daayira bii ak ajaratu Ndey Kebe Silla ñu taxaw ci taxawaay bu mat ndax lu xew ci njànkat danañ leen gis fu ñu leen woowit danañ fa wujji daayira bi di ko defe noonu kon nañ xam ni bu dee ci turu góor ñi man maa ngi leen di sant di leen gërëm bu dee ci turu jigéen ñi itam soxna Ngaan mi ngi leen di sant te di leen gërëm ak mboolem ñi topp ci gannaawam te ñu ànd ak ñoom ñu ngi leen di sant di leen gërëm booloo gii ñu def nag yàlla nañu ko yàlla gën a dëgëral ndax danoo am lu jafe nag te ñun ñoo ko dese daanaka ci tund njàmbur kon nan fexe ba bu mu nu rëcc nan fexe ba lii bu mu nu rëcc wax nañ ñu guddi na sax waaye li nga xam ni mu lan fi war a wax ci luy defar ak bokk ak lu nu boole ak nu xam nooy kan ak nu xam lan lanu bu nu ndax daje bi bala nu ko amaat muy déwén incha allahu yàlla nañ ko fekk nun ñëpp yàlla bu ko kenn wute ci njaal benn gu wax ji sax liñ ci war a jiital mooy bu ngeen gisee mbir mi melul na mu war a mel tey jii dafa am ku bàyyi ko ci nun ndax Modou Laay Mbodj sunu rakka
soxnaam bàyyi koo fi tey ñu ngi koy siyaara di ko siyaara njàng gépp ba la ñu fay jógee tam dañuy ñaan moom lañ waroon a jiital sax sëriñ bi mu yónnee ñu defal ko ay ñaan balaa sëriñ bee tàmbali loolu dañ koo xawoon a fàtte loolu nag moo tax mbir mi deme nii ndax kon sax mënoon naa gën a romb tam ni maanaam Baye Matar mi soxnaam la papaam wàcc liggéey waaw soxna si Baye Massar waaw Baye Tall moom nee na moo wàcc liggéey kon ñu boole ko ci biir ñaan gi nañ ko boole waale ci biir ñaan gi sëriñ bi danañ ko joxe sëriñ bi waaw walla boo nañ ko ci boole danañ ko ci boole loolu rek lañ ci ne woon nañ ko ci dolli ndax daf noo rëccoon ci ak njaalbeen bu ñu noppee tam nag ñu ñaanal ci ku mel ne sunu Baye Ndiasse ñaanal ci Baye Amar sëriñ Modou Fall Baye Aliou Baye Malick ñoom mag ñi nga xam ne ak sëriñ Basirou ak Mbaye Mor wala Silli ñi nga xam ne ak ñin daan bokkal daayira bi yëpp ñu fasaale leen ci ñaan gi ak sunu góor gu baax di góor gi Omar Tall ñu fasaale ko ci ndax ku daan taxaw ci mbir mi la te bu ñu tolloo ci yu mel nii nañ leen di fàttaliku ndax ñoom ñoo doon fondateur daayira bi waaw ak Baye yaat mi nga xam ni mag la ci ñun ndax kenn ku ne xam na yaat aysa kenn ku ne moom xam na yaat aysa dana ñëw sa kër dana la siyaar lu xew dana jóg kooko ñu boole waale ko ci biir ñaan gi te di ko fàttaliku wàlla ñun ñëpp ñu doon leen ñaan ci darajey guddi gi ndax tey la guddi àjjuma gi te luñ ci ñaan rek yàlla mën nañ ko may liñ ci dolli nag mooy Sëriñ Mbàkke rek ak li muy doxale rek loolu moom la lislaam bëgg mooy nu bennoo jéem a yar suñu bopp jéem a yar suñu njaboot jéem a tënku ci diine te lii ñu wax fii léegi réseaux sociaux yi ñu di ko moytu ndax bu ñu leen moytuwul ñoom ñi ngi jóge fexe nu ñu tàggalee jullit ñi ni ñu tàggalee këri diine yi ni ñu tàggatee borom xam-xam yi ndax koo ci déglu du la wax xam-xam bu wér nee nañu ak dégg naa ak lool rek la ñuy wax kon nag loolu li nu dese nun nan wëlbatil suñu bopp ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni nit fu mu nekk na yéene ju rafet di wax ju rafet di jëf ju rafet nee na boo ko dee def kenn du man ci yow dara kon nag dafa guddi te ñu waroon leen a dénk loolu ndax wax ji sunu Baay Maalik sax mënoon na koo wax waaye nag boo jiitee bu ñu nee la sànni ci kàddu faaw da nga ci sànni ay kàddu kon nag ñi ngi xam ne daal li commencé ci Alaaji Mbay Si ba ki gën a tuuti ci daayira bi ci góor ñi ñu ngi leen di sant di leen gërëm la commencé ci ajaratu Ndey Kebe Sill ci jigéen ñi ba gën a tuuti ci jigéen ñi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm seen ndimbalit nañ ko daan defee at mu ne ndimbal laa ngi nii ñu andi ko tegal na ko fii ci suñu loxo te bu ñu jógee itam ci liggéey bi ci ajuma ji ba dimanche ja lépp lu ñu fiy liggéey ñoom ñoo koy ànd kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant ñu ngi leen ciy gërëm ñu ngi leen ciy ñaanal yàlla mi tax ngeen di ko def gis na ko ndax yàlla du juum yàlla du jaawale yàlla du fàtte yàlla du juum du jaawale du fàtte tey nag jëf lu mu rëy nit ki bu la jëfalee nga di ko sant mënoo génn alhamdulilah kon nag ñun waa njàng gépp nañ ni alhamdulilahi rabbil alamin ñun waa daayira bet noo ngi ni alhamdulilahi rabbil alamin lépp nag loo xam ne dañ ko cee waroon a wax te mu rëccunu ngeen xam ni bett gi rek moo tax waaye noo ngi koy jégglu tey jox sëriñ bi mu defal nu waxtaanu mujj mi te defal nu ñaan yàlla mi nga xam ni moo yor lépp mu may nu teewa ko nëga ni déwén te kenn bañ a manqué nii ñu koy defee tam yàlla na sax te yàgg lool ba suñuy sët ak suñuy sëtaat di ko def yàlla am na ko yàlla mën na ko yàlla sañ na ko yàlla nañ ko yàlla defal bi jaay xaadimu rasul jërëjëf. bàyyi bi rek kon dañuy bañ a guddal rek ñu jox sëñ bi mu yeggale kàddu yi bu ko defee mu def ñaan wax nañ it képp ku nga xam si ni bëgg ngaa dem Dakar ca dëj ba am na tata buy السميع العليم من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki fi teew yépp ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaara, ñoo ngi leen di balu xaq te di leen bal, di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal. di jiital ci nuyoo bi nag ak ziyaara yi kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp te taaral jotaay bi ci seen tedd ngay jikko ak ci seen tedd ngay melokaan, di leen wàccee seen wàccuwaay yi leen yàlla wàccee. di nuyu suñu wayjur di sëriñ Mam Malick Mbodj, di nuyu sëriñ Mam Massar Mbodj, di nuyu sëriñ Ibrahima Mbodj, di nuyu sëriñ Mbàkke Mbodj, di nuyu suñu wayjur wi ci suñu ndeyjoor di suñu bàyyi xalifa nga xam ne kàddu yi kàddooma, ndax suñu ko fi fekkee moo fi suñu kilifa, ndax ki ñu fi yebal ñu ñëw ci turam muy sëriñ Moustapha Dia su ko fi fekkoon moom mooy doon kilifa. ci gàttal rekk di nuyu képp koo xam ne teew na fi, waaye di sant yàlla ci yiwam yi nga xam ni du jeex. doomu aadama yàlla da ko mooñaale mu bëgg yiw, te léeg-léeg moom doomu aadama mu juum ba du xàmmee lan mooy yiw. suñu boroom dafay wax ni fa amma al insaanu iza mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaquul rabbiya akraman. waaye nag wa iza mabtalaahu rabbuhu fa qaddara alayhi rizqahu yaquulu rabbiya ahaanan. parce que dafa bëgg yiw te moom xàmmewul yiw. yàlla nee na doomu aadama su ma ko nattoo feesal ay poosam, feesal ay compte bancaire am, moom dafay jàpp ni loolu mooy yiw, dafay jàpp ne loolu mooy teraanga, ba tax danga koy gis muy sëgërewu di kontaan di yëkkati baatam ca kaw di wax ne man kat yàlla teral na ma, yàlla daal man la àndal. waaye yàlla nee na su ma ko nattoo bu làmbee poosam du ca fekk dara, su demee vérifier kontam du ca fekk dara. nee na moom doomu aadama day fàtte bépp teraanga bu ma ko mas a defal, ndax banque gi mu banque dana tax mu yaakaar ne moom xañ naa ko yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira. nee na danga koy gis rek mu ni man daal yàlla toroxal na ma, parce que doomu aadama moo jàpp ne yiw ci poche lay nekk.
ndekete yiw ëpp na di nekk ci poche fa tabarakallahu jotaay bii ñu toog bokk ci jotaay yi nga xam ni ku ci toog sañ nga wax ne toog nga ci benn jardin ci jardin aljana yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax moom moo ni iza marartum bi riyaadil janna farta'u yonent bi nee na su ngeen dee dox ba àgg ci benn jardin ci jardin aljana yi na ngeen fa toog ngeen ferlu la fa bët di mën a xool di bég ngeen bégal ci seeni bët la fa bakkan mën a xeeñtu muy neex ci xet yàlla nee na ngeen xeeñtu ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lañu fa mën a jëfandikoo ci meññit ak ci naanu ngeen jëfandikoo ko ñu ni ko yow yonent bi xam nañu waaye ñun dañu lay laaj ana jardin aljana yi mooy yan yonent bi ne mooy xelaqu zikr mooy géew yi nga xam ne su ngeen fa teewee da ngeen fay bàkk yàlla di fa kañ yàlla di fa yëkkati turam waaye di fa waxtaane xéewal gi leen yàlla defal kon nag xéewalu jotaay bii bu ñu ko jàppe xéewal gu ndaw tawfiqul ilaahi moom moo koy maye am na ñu ko yàlla xañ ba foo leen fekk ñi ngi ci fitna di daw di làqatu parce que amuñu sécurité am na ñoo xam ne foo leen fekk ña ngay tojante ay bopp ndax wuute ga ñu wuute ci wàllu pas-pas kon nag suñu wuutee ci wàllu pas-pas te pas-pas ba di benn ndax mag ñi ci seen wàllu tarbiya benn hëdëf lañu am mooy fexe ba defar nit fexe ba defar nit nag laa wax nit yombul su fekkonte ni xiif lekk walla mar daldi naan walla gëmmentu daldi nelaw walla soxla sa moroom nga jege sa soxna walla nga jege sa boroom kër su fekkonte ni moo tax ñu naan nit kon dañuy taxawaat ne est-ce que nit am na valeur parce que boo demee ca géttu xar ga xar ya nga fay fekk bu lekk jotee daañu lekk bu naan jotee daañu naan bu nelaw jotee daañu nelaw bu ñu soxlaa seen bopp daañu sëy ca seen biir su fekkente ni yow mi ñu tudde nit yàgg bàyyi ma yéen a yem ci loolu te yàlla jox la xel xañ ko xel jox la ràññee xañ ko ràññee su ngeen ca yemee est-ce que dañuy xoolaat ba xam yow nit nga walla doo nit waaw si yomun tuxaqiqu jawharal insaani waaw li tax ñu naan nit moom la mag ñi bëgg a tabax te mbokk yi dund dafa cher dund dafa cher te ñun suñu dund dafa gàtt yonent yàlla nuux dafa mosat di dox ba romb benn jigéen jaa ngi sëgg di jooy yonent yàlla nuux ne ko ana lu waral jooy yi ndaw si ne ko sama doom moo faatu te xale la te sama yaakaar yépp ci moom laa ko wékkoon yàlla jël ko te moom kat gàtt na fan lool yonent yàlla nuux ne ko ñaata at la sa doom boobu amoon mu ne ko xale la moom 3 téeméeri at rekk la am daldi faatu waaw dégg nga de nee na doomam xale la
ñetti téeméeri at la am daal di faatu moo tax mu koy jooy mais bu mu leen yéem parce que gàtt na fan parce que alquran nee na yontu yàlla nuux boobu ma tudd junniy at yu manqué juróom fukk nekk na ko ci aw xeet di leen woo pour ñu gëm yàlla moom yontu yàlla nuux kooku kay xam nga ni ko jamonoon teeg moom boo dundee ñetti téeméer faatu gàtt nga fan yontu yàlla nuux nag bëgg a dalal ndaw si ne ko soo fekke woon xeet yi ñëw ci sama gannaaw ndax bàyyi leen xel ne yontu yàlla nuux mooy yonent bi yàlla njëkk a wàccee gannaaw aadama mu ni ko am na xeet yuy ñëw ca sama gannaaw muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku ca dund juróom benn fukki at dañuy wax ne yow gudd nga fan yonent yàlla nu wax ne ko soo fekke woon loolu kon yow nooy def ndaw si ne ko est-ce que jamono mën na dox ba nit toll ci juróom benn fukki at di faatu yonent yàlla nu wax ne ko jamono ngi ñëw joo xam ne seen dund ña ca gën a gudd fan ci diggante juróom benn fukk la ñuy yem te yonent bi nee na sama xeet seen dund foofu la toll kon nag dund gi gàtt na waaye nag comme yàlla yonent bi la am yonent bi la sopp te yàlla xam na ko yaakaar bii suñu waa réew mi am ci yonent bi wallahi alazim yàlla du ko tas donte sax da nga gis ñuy taxaw naan ñii dañoo bari caaxaan ñii dañoo réer lii biddaa la lii nàngam di xas mag ñi waaye su yàlla mënee fekk ku gor garab yattu ko ba garab gi jekk nga teg ko sa néeg ne kii mooy yàlla di ko tàllal loxo di ko ñaan yàlla di bañ a tas sa yaakaar di la jox dëgg-dëgg yaakaar bii ñu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam insha allahu rabbi yàlla du ko neenal su ko defee nag yàlla fonk gi mu fonk yonent bi ngir bañ mu ñee beneen xeet moo tax yàlla may yonent bi ay occasion yoo xam ni su ko njabootam exploité du ñu ñee ñi nga xam ne ñoo daan dund ay junni at moo tax yàlla may ñu laylatul qadr te pourtant xañ na ko ñépp parce que ñooñu gën a gudd fan waaye yàlla jox ñu laylatul qadr ne laylatul qadri xayrun min alf shahr junniy weer genn guddik laylatul qadr nga jaamu ca yàlla yàlla nangul la ko moo ko ëpp yiw te junniy weer nag soo ko xoolee dafay nekk juróom-ñett fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer kon nag boo fekkee fukki laylatul qadr ñeewoo ki nga xam ne dund na ñaari junniy at xawma lu lay tardeel ca kanamu yàlla waaye du doon lay yi loolu guddi na maa ngi daaneel yaga jàngul xilaas ba ca buntu mu zeynatu bay minti bi magnaawo man dëgg ziyaare bay docteur waaw wallaay bay tàkk ayu fa bay minti bi magnaawo sëriñ Mustafa na yàlla xëcc fan yeesal leen yàlla buramaanam waajal ali bokkam bay minti bi magnaawo nan dem ziyaare bay li rafet na wande bari fay tànk ayu fa bay minti bi magnaawo waajal kon na yàlla xëcc fan yi yeesal leen yàlla bur bay ak man ak ñàkk bay minti bi magnaawo tabarakallah radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka taxta shajara waaye booba ña ngay dund kay waaw kon nag yàlla na yàlla gërëm ko te guddal fanam muy mbir mu rafet ndeysaan di ma fàttali benn geste boo xam ni sëriñ Mouhamadan Mbàkke moom moo ko def benn bis mu ñëw
am benn xew-xew bu waa kër gi xewle woon yàlla dogal sëriñ Moustapha nekkoon Dakar mu ñëw teew fa ba pare ëndaale benn qasida boo xam ne moom sëñ Mouhamadan moo ko def ko ci sëriñ Maodo Dia di wax ne alxaaju Maliku Dia la zaala ka shajari fi kasratil xayri wal alaa'i wa thamari ndeysaan muy qasida bu rafet bu neex waaye nag comme mag ñi dafa am lu ñu jàngale te mooy nit bu la defalee teraanga nga yekkalaat ko teraanga ndax ndabal teraanga ñu di ko buuxante ba mu toj moo gën ñu koy xëccoo ba mu toj ñu koy buuxante ku ne naan jëlal yaa ko yelloo kii naan jëlal yaa ko yelloo ñu koy buuxante ba mu toj moo gën ñu koy xëccoo ku nekk naan maa ko moom ba mu toj te nag yonent bi Seyd Ahmed wax na ko léegi wa man ataahu hadaya qul yukaafiuhu fa kun bihi asiyan fil fi'li wa chiyami ndeysaan muy xasida bu rafet waaye sëñ Moustapha nekku fa woon ñu doon ko jéem a wuutu pour dellool ka ndabu teraanga boobu di ko waxal ne xuqal hanaau liman qad taaba masaahu muhammadin ji bisil aqwaami bushraahu man taajuhu l ilmu walxayaau burdatuhu niaaluhu zuhdu fi sain wa maswaahu ndeysaan muy jotaay bu amoon solo te loolu rekk moo feeñaat fii kon nag yal na yàlla barkeel ñu ngi jéggulu ci guddal beeg xabaar bi yépp in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu jëfe ko kon nag ñi tawat ñu jàngal leen fatiha bu ñu àggee ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ñu tàmbuliwaat ko bun àggee foofu tàmbuliwaat ko ba agsiwaat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in muy ñetti yoon ñu dugal ca diggante ba yaa shaafi juróom-ñaari yoon daal di àggale fatiha bi tëje ko salaatu ala nabi ñaan yàlla mu fëgg seeni bopp أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي يا شافي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yal na yàlla saafara waaye tawat yépp ba ci balaa boobu musiba boobu fi ñu koy dégg yépp yàlla na ko fa yàlla tuxale te mu bañ a randu feneen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jàng fatiha ñetti qul huwa allahu ahad ñu tegaat ci salaatu ala nabi ñu yéene yool bi way daw li yépp yàlla na yàlla yeesal ay yërmandeem ak yi njéggal ci ñoom وقوت الأرواح وشرابها الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والقبول والبشارة والأمان واللطائف والدقائق والأسرار والمنن والتجليات والنفحات والبركات والتيسير وتغلق عنا بها أبواب الشر والمضرة والهلاك والضلالة والفقر والمعصية والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا فالنعم المولى والنعم النصير سبحان من هو لا هو إلا هو بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين